képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. xewlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngal la xerewlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla mbooloo mi assalaamu aleykum ak ña ko dal may xool ko ca dal sal bay bay ma kañ kooti koy naa bi Seex Bamba assalaamu aleykum wa rahmatullah ñun ñëpp ñu maas ci dégloo ne ca seex sax ku baaxoon way ko ngeen xam te jooja sëriñ bi sa njabootu bopp sa doom Cheikh Bara Ndiaye moo fi ñëw ànd ak nawleem yi nga xamante ni ay way juróom lan ci ensemble benn nekk waaye Mbàkke dañ lay seeral ne sa ñaan nangu na ndax waxtu wii daaw la nu fi ñëwoon di la siyaare booba Cheikh Bara Ndiaye la doon dégg nga ñaanal ko ren jii mu ñëwaat fi dégg honorable député Cheikh Bara Ndiaye kon Ndiaye sang dañu lay wax ne sag ñaan nangu na yal na yàlla guddal saw fan wéral say cër ci barkeb Seexul Xadim di la seereel ci nawleem yi mu nekk na la ndakaaru geebu fa nekk la olof ya di wax naa as gor lu ko dab du ko dëpp na ngeen ko yare woon alxuraan da ngeen defan ci moom sunna sa ngeen defan ci moom saa yoo ko gisee dongo daara la loolu lay doxee loolu lay waxee ndakaaru sa puut ci moom dara xam na ne doomi Tuubaa la loolu yi dana leen ko seereel bala noo jël kaddu gi di ko jox magam doyen Allah kan moom la ñuy bàyyee kaddu gu mu yëkkate ay kaddoom sa Mbàkke ja maa ngi ñëw ne a'uuzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ne ñoo ngi tàmbale di siyaare sunu sëriñ bi toog fii Cheikh Abdoul Khadir waaye ne mi ngi sakk ci sa barke Njaay ne waaye mi ngi lay ñaanal ak wér waaye mi ngi lay ñaanal gudd fan mook ak njabootam ak képp ku ko yaakaar ne sun tànki tey yii nag ne seen naataango bii di Cheikh Bara Ndiaye ñu boole ñu bokkoon ci parti bu ñuy wax Pastef di xeex nag di wut ay pexe ba ndax ngir yaakaar réew mi ñëw ci seeni loxo waaye nee na yéen day seeni ñaan suñ ko fekkee ak suñ ko fekkewul muy guddi muy bëccëg muy ngelaw wala muy taw nag waaye yéen a ngi toog ci seeni der di leen ñaanal ne ñaan googi moo waral tey lii ne seen naataango bii de tey jii honorable député Cheikh Bara Ndiaye lañu koy woowe ne am na jéego bu mu def loolu day wane ni tey jii honorable Cheikh Bara Ndiaye ab jéego la ne jéego boobu nag mooy ñaan yi ngay ñaan ak dëggu gi nga xam ne sa doom ji dëggu na ko lu mu bëgg ci lu baax bëggam réewam bëgg réew mi jàkk loolu moo tax yàlla defal ko lim ko defal ne at male ci ginnaaw ne booba métti woon na lool ne ñëw nañ fii Touba ci Cheikh Bara Ndiaye bii ne bis boobu ne jàppante nañu ak way takk der yi jàppante bu tàng lool sandi ay karam masel su ngoon ba jant bi so loolu moo indi tey lii kon sëriñ noo ngi lay xamal ni ñaan boo ñaanalan sa doom jii di Cheikh Bara Ndiaye yar boo ko musa yar ne wan na leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk nekk Dakar tan di way juróom ñaan ceeg mbégte ne danoo yoon woo xam
yoon wu yàlla bëgg la yoon wu yàlla yëkkati la yoon wu yàlla dooleel loolu moo tax ci sunu loxoy neen kese dem ba nu nguur goo xam am nay soldat am nay jaas am nay alkaat am nay gendarme am na xaalis am na suuf ñuy dem ak sunu loxoy kese ne loolu xam ngeen ne ak ñaan képp a man loolu Njaay Sang ne jërëjëf ne ñu toog fii tey ne yàlla nan ko fi toog ay déwéni jabootam lañ leen yabal ñu ñëw ci bis bi nga xam ne bis bi xam ne baatinu bis bi yaakaar ji rëy na yéen te yéen bi diis na ñuy sàkku ñaan ci barkab sa maam ja Cheikh Darou Assane mi nga xam ne mooy borom bis bi te nga mate ko sëkk nga ñaanal ko yaakaar bañ a tas yéen bi woyof tayag ne loolu boo ko ñaanee dana am nga ñaanal ko barkab Cheikh Darou. kaddu yi sëñ bi ñu jottali ko yii sëñ Abdou Khadre jëme ci Cheikh Bara ak bokkam yu baax yi mu àndal Cheikh Bara nag du ku ñuy présenté ci kër gi maanaam doomi kër gi la taalibe kër gi lépp kër gi la ba mu doonugul lii mu doon la doon jëfe ñi mu doon jëfe ci mboolem njabootu kër gi bu ma waxee njabootu kër gi nag mooy kilifay kër gi yëpp taalibe yeeg ñi aju ci kër gi ñëpp ba ci jataay Sëñ Abdou Khadre mii kon Cheikh Bara yaag mboolem ñi nga àndal Sëñ Abdou Khadre mi ngi leen di sant di leen gërëm waaye di yóbbante cant ak ngërëm ci président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko ak mboolem membre du gouvernement bi di leen sant di leen gërëm kaddu yi nag moom gudd gàtt mooy lim daan wax rek lay wax mooy lam la waxoon fii yàgg la ko wax du tey la ko njëkk a wax mooy daf laa wax ne la moom fii rek la muy kër gi ak tool yi ci ndigal la ma sa nekk itam waxtu wu nekk ànd ko woy juróoma Serigne Ousmane ba mu gërëm ko ngërëm loo xam ne ñëpp seede nañ ko te ngërëm loolee moo ko teg fii tey mu toll fii mu toll ci ay at toll ci ak mag te gone mënu ko kon loolu ngërëm ma ko may loolee nag ca lay jóge waxtu wu nekk saa su ko nit diisee soxla mbaa mu am aajo jim ko diis la muy wax mooy man sëñ Modou Sa sama baay rek lay loolu rek lay wax ndax ñooñu la tarbiyu ba làq seen gërëm ba lu mu dogg ci ñoom suñu borom fekk ko ca te loolu mën nga ci seede. mais génnum ñaan la may ñaanal ba may gone ba léegi loo xalaat dugal lu la neex defal. kon wax jaa ngi noonu li muy daanale kaddu yi mooy na nga Cheikh Mbacke may ma tuuti li muy daal jeexal kaddu yi mooy na nga dalal sa xel ndax moom waxtu wu ne ba mu doonagul sëñ Daaru ba nëgë ni la manoon lii mu man kon bi mu dooree sëñ Daaru la rawati te loolu ñu mën nañ ci ay seede ndax waxtu wu nekk la ma ciy joxe firnde ma saa su ndigal ñëwee buy woo jëwriñ ya boole ko tale yebaleen ci ndigal la day wax ne man bu seenu sas booyul saa sos du booy mooy da ngeen dem ci jàmm dellu seeg jàmm ba mu fi toogee ba nëgë ni rek kenn mosu si njabar Daaru Njaay dem ci benn liggéey dem del si bant xuri ca kenn day wax ne loolu ma ko garant kon loolu na nga ci dalal sama xel ci ne loolu mu la daan wax mooy na nga dalal sama xel garanti na la tey nee na ñaanam gi dong la am te lu mës a ñaane suñ Daaru fekk na ko kon na nga dalal sam xel te loo sóobu itam sam xel may la ko nee na nga sóobu ci jëru wut aw fit ndax moo la ca garanti loolu mooy kàddu yi asalaamaaleykum ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jibli bokkul ak lenu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël benn gamel niiti keroog la naa ko demal kër Mor ma jeng fa képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot